jërë ngeen jëfati mbokk auditeurs yi Mouhalim Info il est actuellement 23h58 ñi ngi en direct ak oustaz Cherif Mballo mi nga xam ne waxtu nekk moo ñuy baaxee xew-xew yi nekk diggante Israël ak Hamas waaye rawatina Israël ak Hezbollah dégg ngeen ni mu ko waxee léegi la nga doon xaar ne Israël dana ko def ci digganteem ak waa Iran tàmbali na ko ñu jokkoo ak moom ngir quelques détails yoo xam ne am na ko ci mbir mi oustaz ñi ngi lay nuyu yaa ngi en direct sur Mouhalim Info lan lañ mën a gën a jàpp gun actuellement ci attaque bii ñu wax ne Israël mi ngi koy def fële ca Iran actuellement. jërëjëf sang bi maa ngi nuyu waa Mouhalim Info international yëpp. di leen ziare di am mbégte lool vraiment ci li nga xam ne moom nga wax ni muy ay information yu jot ci 23h12 jàpp 23h13. muy ne Iran ci jëmu boppam ñu jële ko ci Fox News. ak ci rajo Israël. ci ay sources yu officielles ne Israël commencé na attaquer Iran. waaw attaque yooyu nag ci jëmu boppam. firndeel nañ ko ba Amérique sax ci jëmu boppam nee na ñoom ci seen jëmu bopp nekkoon nañu au courant ci loolu. ci attaque yooyu. yëgoon nañu ko daal waaw yëgoon nañ ko. te ki nga xam ne actuellement moom mooy Netanyahu ak ministre de la défense am. ak ki nga xam ne moom mooy ki yor affaire des armées. état-major des armées élevé. ñu ngi seen bunker actuellement. waaw moom laay tiim nii moom laay loolu laay information boobu maa ngi koy gis nii actuellement ci Al Jazeera ñoo xam ne kon Netanyahu ak Galaan jamono ji kon ñi ngi ci bunker yi nga xam fa la ñuy làqatu daal xëy na peut-être ngir ragal leneen. voilà jot naa aussi ci Téhéran. ne ñetti explosion la. explosion yi ci ouest Téhéran la nekk. xam naa ne fi mu nekk nii du lu rëy a rëy peut-être dafay nekk loo xam ne. seeni agent wala yooyu ñooy mottali yenn yi. d'accord comme ni ñu defoon xaj yi. mais fi mu nekk nii ci information yi ñu jot ci Iran. muy ci IRNA mooy agence Mehr. nga xam ne comme sunu APS fi ne nee nañu actuellement. ñoom sax dañoo jaaxle parce que am na ay explosion mais teewul. nit ñaa ngi dox avion yi ñu ngi naaw ci Mehrabad boo demee aéroport Mehrabad. ak ci Imam Khomeini yooyu yëpp benn ñaari aéroport yooyu yëpp ñu ngi dox. waaw loolu aussi maa ngi koy dégg ci Al Jazeera léegi dañuy wax ne dañoo attaqué ay sites nucléaires ndax foofu ñu fi visé ay sites nucléaires la wala. déedéet kooku bu ko am mënuñu loolu mënuñu atteindre loolu. comme ça kon loolu c'est pas vrai. comme mënuñoo bañ a fay. waaw mënuñoo bañ a fay. te xam nga ak loolu ñu def lii. pour rek mu nekk genre message mu yem mais du fa yem. waaw fii ak suba moom dinañu am grand développement ci kàttanu sunu borom. incha allah ñu mën ko ci Mouhalim Info léegi li ñu la bëggoon a laaj mooy gis nañ léegi ñu wax ne Iran ñoom préparé nañ réponse immédiate njortu nga ne ndax bu lii lu ndaw dañuy répondre wala. déedéet dañuy répondre ba mu saf. parce que ñoom waxoon nañ ne am nañ 35 cibles te waxoon nañ leen ko xam nga. li ma leen naa leen cible yi. effectivement loolu nag moom la ñuy cible actuellement te guide bi waxoon na. joxe na ndigal bu keneen ñëwaat ci moom di ko wax lan la ñu war a def. waaw tey rek maa ngi koy jàllale léegi am na koo xam ne ci xutbakat yi la bokk foofu ci Iran nee na bu Israël juumee ba laal leen daañu ko écrasé. loolu la ñuy wax te loolu mooy am ci kàttanu suñu borom. incha allah kon Oustaz nañ la bàyyi nga noppalu nañ la bàyyi nga noppalu kon nga jëmaat ci développement feeg suba incha allah. bien foofu li suñu sëriñ ci di wax naan suñu noon yi ñoom ñooy sonn ñun du ñu sonn. wallaay dëgg la merci waay Oustaz merci. Oustaz Cherif Mballo la woon mi ngeen xam mooy wax dëgg yàlla waxtu nekk mu ñuy jàppale ci liggéey bi mboolem information yi ñeel guerre bi moo ñu koy jox en temps réel dégg ngeen ni mu ko waxee noonu. ce qui se passe actuellement fële ca Israël wala bokk fële ca Iran te Israël ñu wax ne kon moo nekk di tontu ñii nga xam ne ñoo di waa Israël wala waa Iran daanu ci dellu siwaat ci yeneen i développement